seen kër sama kër tante di fa jànge mu fàttali ma ne ñu bari ñu jàng tey ba doon dara tooguñu seen kër jàng ba seen njàng jeex ñu ci bari am na fu ñu jaar ku leen yoroon ku doon xañ sax souvent seen njaboot pour jox leen donc nañu tout le temps fàttaliku ci kër yooyu ñu jaar ak lu fa mën di xew nit fu mu nekk dina am lu la metti ak lu la neex mais ñuy jàpp toujours lu la fa neex ak sacrifice yu ñooñu def pour téye la fa même bu dee benn famille parce que valeur de solidarité boobu dafa bokk ci lu structurer la société sénégalaise ñu koy fàttaliku bu baax c'est important waaye gis naa fi tamit samay xarit ñoo xamante ne ñoo jàngandoo ñëpp laa xamee nag te ñëpp laa mën a jaar seen tur tamit donte nuyontum ak ñoom wéet ak ñoom waxtaan ak ñoom nañ xam ne maa ngi leen di bëgg bu baax ndax sérieux laa leen xamee woon ak nangoo jàng moo tax suñu niveau classe di doon élevé parce que compétition bi dafa amoon doole ci kan moo gën a mën a kan moo xarañ ci ban matière ak jàppalante ci ay travaux dirigés ci ay groupe de travail donc ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ci ambiance bu seen boobu ñu liggéey waaye ñëwaat fii gis fi ñoo xamante ne ñoo ma jàngal bëggloo ma seen matière waaye bokk ci ñi tax ma gën a respecter enseignant ma gis sacerdoce bu ñu doon defee seen métier ak ni ñu ko bëggee woon xam tamit solo jël xam-xam di ko def ci ndaw ndax doo xam lu muy doon ëllëg kan lay jëriñ ëllëg loolu moo tax enseignant yi ñu naw leen respecter leen te am taxawaay pour jàppale leen pour ñu gën a mën a jàppale réew mi parce que li tax ñu naw Sénégal bitim réew tey Sénégalais yi la te Sénégalais yooyu enseignants yi nekk fii ñoo leen formé souvent ci conditions yu metti kon maa ngi leen di jaajëfal à travers ñoom bépp enseignant biir Sénégal surtout di leen encourager ci année bii ñuy dem ce n'est pas facile ce ne sera pas facile ça n'a jamais été facile mais lépp lu ñu mën suñu kéemtalaay kattan dinañ ci taxaw ci waxtaan ci jokkoo pour defaraat école sénégalaise mu doon li taxoon ñoom ñu am passion enseignant def ko vocation ñii ma fekk nag ñu jàngaloon ma c'est vrai que c'était en 97 2000 ñu ngi 2024 donc bientôt 30 ans di leen ñaanal yàlla gën leen may wér-gu-yaram bàyyi leen tamit ñu yàgg fi lool te wér comme on dit ndax ay références lañ mos a doon ci ñun source d'inspiration lañ mos a doon ci ñun ils ont été comme tous leurs semblables d'une utilité inestimable pour le pays waaye lycée Demba Diop nag dafa nekk lycée boo xam ne dafa am mythe parce que lépp loo xamante ne lycée mu ngi ko doon def biir Sénégal Demba Diop daf ci mos a distingué wu ci excellence partout ci enseignement yi waaye ci yeneen compétition yi mu amoon fi un état d'esprit nag très sain et ça a formé des leaders j'allais même dire des révolutionnaires donc fii symbole la ci retour aux sources ñi nga xamante ne jaar nañ ci ay école yooyu am lu ñu def ci ñoom ñu am lu ñu doon tey nañu fàttaliku ci que ñoom am na lu leen war ci école boobu même bu dee dem benn journée bokk ci setal delloowaat njukkal la école bi nga xamante ne jox na la opportunité jël ci yow def ci yow loo xam ne kenn mënu ko xayma muy xam-xam war la jëriñ toute ta vie nga transmettre ko sa njaboot mu jëriñ leen waaye bu ngeen xoolee lycée bi boo fi duggee c'est un lycée propre ñii dara mënu leen tere ñu jàng mais c'est un lycée vert saa yow mosaan dox fu sori comme ñu mel ni ñun doon jógee ONCAD presque à 5-6 kilomètres boo waaxoo ba ñàkk boo duggee fii rek da ngay sentir changement climat bi géej gi dara la ci mais environnement vert bi ci garab yi ñu fa jëmbatoon ñu nekk fi ñu fekk leen fi c'est important moo tax ñu ñëwoon fi tamit jëmbat garab ci retour aux sources yooyu la bokk ñëwaat jëmbataat fi garab parce que fekkoon nga fi ay nit ñuy jëmbat fi ay garab nga di ci profito di génn récréation di toog ci suuf yow tamit nga war a jëmbat garab pour ëllëg ku ñëw tamit fekk nit jëmbat na kooku tamit jëmbataat c'est comme ça qu'on transmet le flambeau noonu la ñuy jokkalante lenge bi ci nu mu gën a rafete ci wàllu yëpp nag ministère bi présenté na un projet de réhabilitation et d'extension et j'ai aimé l'état d'esprit
du ministère et du directeur des constructions maanaam xel bu mu am naan bu ñu ñëwee gis nañu ne que bâtiment bu fi gën a yàgg moo am fissure yu gën a neew waaye yu ñu mujjee def ñoo gën a fissuré wu parce que généralement yi fi gën a yàgg tubaab yi ñoo ko fi tabax waaye ñi fi nekk ñun ñoo ko fi tabax lu tax yi fi tubaab yi tabaxoon gën a yàgg ñun yu ñu tabaxal suñu bopp te tubaab yi noo doon dem nañu kon képp kuy tabax une infrastructure scolaire bul xalaat luy dugg sa poche xalaatal ne yow yaa ngi investir ci ressources humaines Sénégal te bu nekkee saa yu ñu tabaxee bu ñu avancé ñu ne ñu kaay leen parce que li ngeen tabaxoon baaxul mu ngi xar mu ngi waaj a daanu fii wóoratul du ñu avancé mu nu ñu sori dañuy deltuwaat gannaaw recommencé woon lu ñu defoon ba pare moo tax ma di leen ñaax ñu am rigueur bu mat sëkk ci surveillance bi parce que laxisme tamit am na ci réew mi waaye bu ouvrier laxiste rek ku ko supervise moo ko may bu état boo xaymaa ne état 1,5 milliard état tamit moo war a am fulla gu mat sëkk ci ku ko fa teewal que 1,5 milliard yooyu feeñ ci qualité ak ci li nga xamante ne moom moo tax nga xayma ba ñu fay la ko. Ils doivent être particulièrement rigoureux et à travers ñoom ma ciy soññi ñëpp ñoo xamante ne ñoom ñooy bëtu état di nopp état di tamit gémmiñu état di loxo état war ko teewal waaye war ko bañal loo xamante ne loraange la ci ñun ñi fi nekk ak génération yi ñëw te loolu lu ñu war la te duñu mos a wàcc mukk donc alhamdulilah bi ma ñëwaatee ci jàmm fii fekk fi environnement bi mu fi fekk ba pare contribuer ci retour aux sources foofu c'est vrai que li ma bale bëriwul mais bale naa xëy na bu ñëpp defoon ni man dina gën a set jëmbatuma garab yu bëri waaye jëmbat naa benn wax naa proviseur bi nag ci loxoom laa ko bàyyi te dinaa fi jaaraat incha allah xool ndax arrosel na ma ko samal na ma ko ba mu dund kon loolu la ñu ñaax ñëpp ñu nekk biir Sénégal ci journée bi di delloowaat nag ci ñu bañ luñ ñuy wax sénégalais départ la am waaye amul arrivé lii dafa war a wéy am na dëkk yu koy def ba mu am génération bu ñëw xamul sax salte bay nettoyer parce que duñu tilimatil dootuñu tilimal kuy nettoyer rek di nga moytu tilimal parce que nettoyer dafa metti il faut que ñu def ko mu pérenne maanaam mu wéy ba ñiy ñëw fii 25 ans ñi judd ren bi 25 ans bu ñu ko amee wala moins dootuñu gis sax salte boo xamante ne dañ koy muñ ci seen wet waxatuma nag ñuy salte et c'est important que ñu réussir le défi de cette pérennité là merci. dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne président de la république rotal na ko fii ci li nga xamante ne moom la ñu doon amal jëmale ko ci journée Set Setal bi di cinquième édition bi maanaam juróomeelu édition bi muy jamono joo xamante ne nag jamonoy échange la woon partage waaye tamit jël ay engagement ci gën a réhabiliter lycée bi nga xamante ne moo di lycée Demba Diop kon nag président mu ngi à l'image Banel ñu gis noonu président di saafonteeg askan wi fas yéene nag dellu gannaaw ba nga xamante ne depuis ci suba ba léegi mu ngi ci diwaanu Mbour. tey jii nag mu am yu bëri yoo xamante ne jot na fee xew bi mu commencé ci ENO bi nga nekkoon dalal ko fa ba pare gunge si ko ba noppi dalalaat ko fii nga xamante ne nag moo di lycée Demba Diop boobu ba léegi depuis ci suba mu ngi woon fii ngir vraiment amal ay activités yu bëri jëmale ci journée seetal suñu réew. Effectivement, Ibrahima, c'est la fin d'une belle journée de retour aux sources, comme le président l'a dit tout à l'heure. Donc, revoir son ancienne école, je suis sûr que c'est une journée pleine d'émotions pour lui, il l'a dit, et de souvenirs. Comme un film qui se reproduit dans sa tête. Donc, ces 3 années qu'il a fait ici au lycée Demba Diop, de 1997 à 2000, donc sont pleins de souvenirs qu'il garde dans sa tête, dans sa mémoire. Donc, il est revenu également sur l'importance de son école, mais également du projet de réhabilitation qui doit être fait ici dans le lycée Demba Diop. Mais également, le président de la République a eu l'occasion d'échanger avec les jeunes. Et je pense que c'était très important, cet échange direct entre le président de la République et les jeunes élèves du lycée Demba Diop, pour leur permettre également de discuter avec lui, de lui poser des questions
pour que lui aussi il puisse leur donner son opinion sur l'actualité, mais également sur l'importance des ressources humaines ici au Sénégal. Donc il est revenu sur les valeurs importantes qu'on doit aussi inculquer à nos jeunes, des valeurs d'humilité, des valeurs de sagesse, de politesse, de discipline, mais également de travail que chaque jeune doit avoir comme sacerdoce. Donc c'est une bonne, belle journée qui se termine. Il a nettoyé, comme il l'a dit, il a reboisé également. Reste maintenant aux élèves et aux proviseurs vraiment de faire le suivi pour que l'arbre qu'on vient de planter ici au nom du président